asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di ñu suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi ñuy suivre partout dans le monde fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm ñu dellu seeti nag ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak kenn bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi ki mën ci tawat yi mën ci poche yi tey jii xam naa ni yàkkamti ngeen lool ay kàddoom gannaaw tukki bi nga xam ni moom la ameloon ci weekend bi ca Jolof ci benn village bu ñuy wax Jéeri Birane waaye laata boobu sëriñ bi mën nuyu la nga nuyoog askan wi. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci voyage bi ak ndaka nga ko dundee ku ne xam na ni sa jóg léegi yombatul rawatina nga dem ci dëkk bu sori lool. te ku ne xam ne ni Jolof jegewul lool ñu gis itam ay sacrifice yu baree bari yoo def coono yeeg yu ni mel ndax mën nga ñu wax lan moo nekk ci ginnaaw coono boobu. xam nga man yàlla dogal ne duma tàyyi di ko wax ne doomu Jolof la Jéeri Birane laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee daara Jolof laa jànge ba sin mimara liif lam hasa xeer liif lam ra ha lonku miim liif gu aj nonara liif lam ra ha lonku ya mimara ci ndigalu Ahmad Silla Mbeng mu di sama sëriñu daara moo doon jàngal gannaaw moom nag nit tegul alliwoo sama lupp yi jàngal ma xuruf ci kaw loolu laa jugee nag xàmme ràññe jaar ci yi ma war a jaar yëpp kon Jolof laa juddoo doomu Jolof laa fa laa màggee fa laa yaroo moo tax bu Jolof soxla damay dem bàyyi sama waar ndax dama fierté ne doomu Jolof la xaayaan ku dégg séeréer xayaan ku dégg séeréer sëriñ bi nga ne cëpp ci dëkk bi na nga dem seeti borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima ba ni yëg-yëg nga am bi nga duggee ci biir xabru bi. waaw xam nga nit ki moom ngëm-ngëm ngay am man dama gëm ne yaram la ñu punir ci bàmmeel mais ruux du dugg ci bàmmeel te saa bu ne maa ngi seeg moom wala boog li ci ëpp maa ngi koy yëg te terewut fa mu tëdd. xam na ne man layil naa ko fa mu tëdd xam na ne man sagal naa ko fa mu tëdd xam na ne man waruma ko te tasuma yaakaaram moo tax su ma duggee Jolof ak soxla bu ma mën a ñor ak lu mën a xew bala nga maa teg bët faaw yaay Fatima teg mu bët ba pare ginnaaw moom nag ku may gis soog maa gis ndax su may dem moom mooy tax a jóg su ma demee ubbi ziare ko ubbaat téye samay caabi ndax su ma ko ubbi wut kenn amu fa accès loolu la yàlla dogal te ñi ma bokk ak ndey ak baay yëpp nangul nañ ma ñoolu ñoom it xam nga tamit parfois nga sant yàlla benn mbir mooy bokk ak ay nit mbir ba noppi di caat seen biir ñoom ñu nangul na la sa cër yàlla moo la ko jox bootuloon sa ginnaaw dama jàpp ne am na loo xam ne pexe du ko maye dama jàpp ne am na loo xam ne làmmiñ bu sawar du ko maye mais ki xare ba tollu foofu waxuma la ci ginnaaw mais fexe ba ñim am ñëpp dajaloo loolu yombul de moo tax su ma fa duggee damay dem ziyaare ko su ma fa jógee nag dem ci li ma taxoon jóg te mooy dem ca jumaa ja julli def sama farata génnaat demaat kër yaay Fatima xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer sëriñ bi ba nga jógee ci sunu yaay Fatima ziyaare ko ñaanal ko da nga jubali ca jumaa ja joxe farata bi nga ca jógee itam sa visite ci chef de village bi gis nañu ko ca guddi ga itam nga teew ca cérémonie officielle bi nga xam ni moom la ñu doon amal laata gàmmu gi sa teewaay boobu itam waa dëkk bi ñëpp bëgg nañu ci ndax itam dañu lay sagoo. waaw xam nga soo xoolee avant programme bi chef de village yónnee na fi ay yoon
di daj lu ne ngir naa ñëw te wax dëgg yàlla moom it mu di góor gi Ahmad Lamine Gueye yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla aar ko yal na yàlla watt ko mag bu am yërmande la mag bu comprendre jamono la ndax jamono mooy toll foofu moo taxit comme ma gis coono gi mu ci doon daj ak yóbbante yi pour man ma yónnee fa du farataati ma jóg dem mooy farata ma jóg dem bi ma pare sax yawwi na ma sax jërul nga fi xaar cérémonie bi mais wolof dafay wax ne loo dagg lu ne moroom ma lay fekki te deret dafa neex pas-pas dafa neex waaye deret tamit dafa neex kon damay gis ne farata gi mooy naa toog ñi nga xam ne ay at tegul ma bët ma recevoir leen su ma xëyee dem ca joor ga seeti ka ma war a seeti su ma ñëwee takkaat samay bagage dugg ñibbi bu waxtu wa jotee ma dem cérémonie ba comme nam fa teew ñëpp rafetee doomu jolof-jolof la su farata gi jeexee ma yeewee ko wat ndax foo bokk ak foo dëkk jolof la xayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi yéen a ngi jàkkaarloo kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ñu nekk ci waxtaan wu am solo ñeel tukkeem bi nga xam ni moom la amaloon foofee ca Daara Jolof ca dëkk bu ñuy wax Jéeri Birane li village ba nga xam ni fa la gënee àdduna sëriñ bi ñu gàmmoo ci aljuma ji ba teddi samedi fajar cuy da nga jóg rek wuutali àll ba nga ni ma yaa ngi seeti tund ya nga xam ni fa la sunu yaay Fatima daan daagu yaa ngi jaar ci biiri toolam ay image yu yàgg di ñëw ci sa bopp ndax mën nañu xam lu sabab fajar gi nga jóg ngi dugg àll bi. xam nga man bokkul woon ci sama programme xëy suba dem ci ay tool mais li may wax sama mbokk bopp deret yi ndax recevoir naa fa ay délégation yu bari ci ñoom ma fàttali leen na leen tiitaru wu ma de jaayu wu ma de et puis ñàkkuma teggin de et puis ñàkkuma kersa de mais faaw ngeen comprendre ne ni ma yàlla bindee nit plus la c'est-à-dire bu njëkk man nit personne maa daan jóg def li ma war a def tey dama ànd ak équipe bu ngeen dul teg bët te ñoom ñu bokk ci man seen ay jot te ko aye wana sa moomel te ginnaaw ñoom aye nan ba seen ay aksi faaw ñu dàq nit ngir ñoom ñu jël seen responsabilité man leen te faaw ngeen bàyyi xel ñaar gis nga kuy def fu ñëpp génne ñu gis la doo raw kenn faaw nga xañ sa nit ñi sa bopp ngir mën a wéet li nga soxla mën a agsi ci biir wéetaay boobu doom mën a bañ am accès ci yow soxna mën a bañ a am accès ci yow mbokk deret mën a bañ a am accès ci yow kurul ñi ŋànk li concerne wàllu liggéey bi mais bu leen ko tekki baasu tey ay jàmm rek ñoo la jege waaye say mbokk jege wuñ la man leen su may génn dañ may jox ndigal ci ma jot heure ak waxtu su ma amut ndigal du ma génn moom it gindeeku nan xam nañ ne liñ doon jàpp ak li am ndeke wute na lool bi ma xëyee tëdd damay tëdd rek ñoom ñooy ñëw ne ma boo xëyee suba heure tel waroo ko génn de balaa jant bee fenk demal ca joor ga rat sàngam di nga fa fekk fanweeri garab ak sàngam garab sàngam jëndee ko sàngam ak sàngam ak sàngam dara la wane la atum ren l'homme de année di nga ko déggaat te kenn mënu ci dara moo tax su ma jugee liñ ma wax laay dem defi rek mooy def sama farata taal sama oto dem fan ma wax waaye nag diggante bi fàttaliku naa fi lu bari ndeysaan walaay ndeysaan fàttaliku naa fi lu bari sax kenn du xam lépp wax lépp ndax damay toog ak suma benn yaay bu baax munuma bu ma daan gis sa yaay Fatima mu ŋàbbu leket bi teg ci digg bopp bi wala boo këll bi
këll ak leket duñ benn mu jël këll bi teg ci digg bopp bi jël lay bu ub ci jël bool bu ndaw bi teg ci kawam jël kubéer su ndaw si ub ko mu ne ŋàbb ci beneen loxo bi butéel ma ne xool ko rek moom de amul heure ndeke boobu ñun lay nax bés dafay jot mu indi kuy wax lu dul deñ du indi kuy teg ndawal ñu taxaw di xoole mun ma waaye lii nga am nii nit joxu la ko sa yaay ko liggéeyam te bi mu duggee ci bàmmeel lañu soog a xam ne ndeke xare woon na nag waaye yow it ñàkkoo jom moo tax tasoo yaakaaram ndax waajur dina xare doom ñëw ñàkk jom waajur dina xare doom ñëw tas yaakaar mun war yàlla musal na ci yii yëpp moo tax bi may dem ci yoon bi yëpp sama xel ci loolu lay xalaat ci yoon bii wala bërëb bii daana fi toog bërëb bële daana fa toog mais bi ma agsee ci rat gi ba toog gis garab bi wër bépp di mbante maara bi si laa xam ne rek wa allamnaahu min ladunna xilma yàlla daal du nit yàlla daal du nit yàlla daal du nit waaye encore une bonne fois merci yaay Fatima merci yaay Fatima wallaay tasoo yaakaar xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf wallaay tasul yaakaar yàlla na yàlla yokki leeram waaye sëriñ bi dañu gis ay garabu mbant yu naat lool ci suufu garabu rat gi sax itam saxin wu doy waar ndax dañu sax wër rat gi ndax mbant dafa bari njariñ moo tax nga jël ko wala am na yeneen i secret yuñ ci xamul. waaw xam nga dëkk boo dem am na garab yoo xam ne ñoom la yàlla nattoo ñu nekk seen garab yi bopp boo demee tey jéeri biraan muy suñ dëkk garabu selen moo fa ëpp garabu mbante maara am na fa doole garabu werek am na fa doole ak sàngam ak sàngam ak sàngam mais ñoom laa la wax ñooy def seen choix ne la jamono bii wala waxtu wi garab sàngam lañ soxla mais garab bi ñu soxla jëndee ko sàngam ak sàngam rek mooy tax bi ma ñëwee ba jël jaasi bi ba def liñ ma wax ba noppi si laa jox ki ma war a jox mu tontu ma ne ma ndax lépp la ñuy dagg ma ne ko yow échec nga mais man du ma échec si laa récupéré jaasi bi parce que garab bi soo xasee def li ngay def ba noppi waratoo wax tànk pare woo ci moo tax faaw nga xàmmee kañ la ak fan la ak naka la yashtaruuna bi ayaati llahi samanan xalila fi qulubihim maradun fashaadahum llaahu marada te summun nag bukkumun xumyun fa hum xaayaan ku dégg séeréer yii yëg boo ko naturalisé wul teeyal ndax tey Fatima bokkul de garab bi ngay uti ñëw ñoom ñoo lay jàngal ne la mantemar bi nga uti guddi tey fajar nga ko jënd ji mais bu jant xasee fenk rek yàqu na moo tax ñu laaj la heure ak waxtu heure bii dañ ciy valable lii mais bu jant xasee fenk rek yàqu na moo tax bi ngay ñëw ma lay laaj ne la xoolal ma jant bi ndax couleur bi mu yor ban couleur la nga ne ma couleur lan orange yi ma ne xoolal fukki ma yàlla suñu borom ñoom sant li nga def nga ko ba noppi bay génn jant soog a génn mais boo accès ñu naan la garab bii nga wuti woon tey nag boo dee ko sàngam ak sàngam ak sàngam bu dee nit bu am jafe-jafe wàllu këyit loo si teg loxo yàlla martal bu dee nit bu yor feebar bu ñu xamul lu mu doon ak lu ci mën a rax fa sa yakfikumullahu wasamiul alim doy lool yàlla nga jox yàlla faj aajo yi bu dee nit ku yor soxla bu të ak bu mu mën a nekk même booy liggéey ndab sompal ci garab gi boole ceeg moom loolu lamb bu marché ci kàttanu suñu borom bu dee ku umu ba na dafa ràpp dara amu ci dara joor gii yaay Fatima daan daagoo di jël këll yi teg ci kawam jël leket bi teg ci kawam wala lëyu bi barke bi mi ngi ci biir kon yii sax fii yëpp xob bi dana la wax sàngam doom bi dana la wax sàngam ren bi dana la wax sàngam waaye bi ciy dàq mooy ren biñ lay wax ne la jëfandikoo ko connexion bi ngay soxla du SAPT lépp ngay jot ci wàllu gis-gisi basira
moo tax bi ma wàññee ko daara bi ma jaar falaa jëlee woon sama suufu daara suufu taalu daara falaa ko jël sama yoon ba la weesu ginnaaw ndax ñun daara bi ñu jaaroon dañ daan taal matum fajar taal matum timis moo tax góor gi wax ci kàddoom ne la njàngalen li ma ci gënoon ñor bokk na ci xàmmee xaraf mën a liir mën a boole mun a ñett yi bu ma ko mosee def ci nit bàyyil mu dem moo tax mun a daara ji bii ku fi mos a jugee ku ne fa nga nekk kilifa nga fa ma ne ko gëm naa loolu ndax da ngaa daj coono ngir nit moo tax maa ngi fay waaj delluwaat fa ak beneen façon bu doy waar nag ndax xam nga ne bu ma la waxee rek dinaa def ci kàttanu suma borom moo tax moom Mbante Mare boobu li ci laxasu pour ma war cee rek léegi dafay bari trop mais kenn du xam le wax lépp dinaa la jàngoro bu esagee rek yaramu nit moo gàntal mais du ci mënati si laa la gaare na su ma amee 1000 cas wala 600 et quelques cas mën naa la wax ne bu esag di am ñaar mooy am ci kàttanu suma borom waaye ci barke yaay Fatima nag moo tax bi yii xewee ba noppi sa ginnaaw da ngay amaat beneen force bi mooy maam yi dugg ci bàmmeel yëpp da ngay gis seen njabootu bopp yi di taxaw waxal ñu def kenn du xam lépp wax lépp xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer sëriñ bi def nga ay leeral yu am solo ci mbanta gi ak njariñ li nga xam ni moom la ñu amee ak lu waral itam nga dem jëli ko ci fajar gi waaye ndax mook rat gi am na fu ñu mën a àndee ñoom ñaar am na fu ñu mën a àndee ndax renu Mbante Mare renu rat moo ëpp doole ci wàllu kàttanu góor mais bu dee période bee mënul nekk ndax bu dee rat bi boobu sax dinaa ko may sama mbokk yi nekk ci àll bi ndax bonus lay nekk tey ñoom ñi yàlla nattoo ñu am jafe-jafe wàllu ndoxu góor bu feebul nañu ut renu rat bu góor bi laa wax nag waxuma ren bi boo wutee ren bi ba pare da nga koy xoos xollit bi ci kaw dee ko faral di def ci ataaya nga di ko ataaya nga xool waaye booy ataaya bi nag tàngalal ndox ba ndox mi bax nga teggi ndox mi dëj ci suuf teg ci suuf jël warga bi sotti ubal 5 minutes raxas tuur gaz bi yëpp poison yëpp dañ ba set wecc nga soog a ñulug jël xoositu rat bi def ci biir barke Muhammad doo tële te lu mu fekk ci jàngoro faj mais bi gën nag bu dee yow muy faj nga soxla ko fexeel ba rat bi nga jëndee ci ko ginaar bu xonq bu àggee ne nekk séq buy sap nga ray ko bàyyi ko mu weq ba sedd guy ndax ku ray ginaar bàyyi ko mu weq na muy yëngoo ngay yëngoo ci kàttanu suma borom bu dee renu Mbante Mare bi am na doole ci côté wàllu góor boobaa ñoom ñaar mën nañu ànd mais bu dee Mbante Mare bi boo koy jënd ji jëndee ko niw muy soow bu woyee ba noppi li ci kawam tege ngay récupérer boo composé ñaar yi xajul ci nit bu marsul rek nit a naa ni comprimé ba si liitan di yeex takk bàyyil mu dem moo tax kenn du xam lépp wax lépp moo tax boo delloo lu jëm ci wàllu ba tey lu nekkul ci wàllu góor muy côté hépatique B ou muy côté cancer mën nga boolewaat ñoom ñaar beneen côté ba léegi boobaa doomu Mbante Mare bi mën nga ko bañ a booleeg doomu bisaab doom bi laa wax nga boole ko tobbu rat mais kenn du ko def sunguf da nga koy saaf ba mu ñuul nga bind wa ra del liif lam alsaxeer wa raddallahu yam foofu bind ko nombre sàngam kaasee ko ak moom ràcc ci ker même boo ko joxee jigéen boo xam ne lu mu ëmb mu tuur du tuurooti mukk ci kàttanu suma borom waaye ba tey si ngay dellu si waat xam ne renu Mbante Mare bi ci boppam même tey ñi muy jariñe góor soo ko joxoon jigéen bu ëmb te amul juróom-ñetti weer bu koy naan di avorté ni mu amee ci turu yàlla yi comme ni ko sang bi nettali woon ci gàmm gi noonu la amee ci gàncax yi xoos bu ko jigéen bi
ëmb di naan di avorté mbante maara bu koy naan di avorté même fibron bi jaaxal ñëpp tontu nu mbante maara da ëpp ko ci doole tóor bi ngay utiliser booba ak soble bu kii bi boole ko sàngam ak sàngam bu la neexoon benn garabu mbante maara lu tëj ci jàngoro ma faj ko ci mu tax ma ne la sant naa yaay Fatima lu bari ndax mystique nag jaayatuma ci bàkkatuma ci mais xam naa ne daal yàlla def na ma ci cër kon encore une bonne fois merci yaay Fatima merci yaay Fatima. merci yaay Fatima jërëjëf loole kenn ku nekk war na ko génne ci làmmiñam wala sax ngay defi dog di ko yéene ngir yàlla mu yokk leeram ndax wax naa ni li ñu yàq tey moo ko sóoroon démb ku ne xam na ni kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy mii ngeen di jàkkaar lool ca dëgg-dëgg li wolof naan liggéeyu ndey añub doom loolee feeñ na ci moom. waaye sëriñ bi nga jógee pour dem da nga ni faw rek nga jaar ca daara ja nga xam ni fa nga dalee ba muy daara sunu wéyjur Ahmed Sy Mbeng sunu reportage yi nu weesu sax def nañ ci benn njuumte ndax dañu wax ni dafa wuy ji boroomam waaye yàlla ngi dogal kii mooy góor gi Ahmed Sy Mbeng di ko ñaanal yàlla yéen ñu koy seetaan itam yéen ñëpp ngeen ñaanal ko yàlla yokk fanam ba mu gën a dund lool te itam dolli wér gi macha allah sëriñ bi lu waral nga fàttaliku sa góor gi ba tax nga jaar ci daara ji ngir nemmiku ko. waa daara Ahmed Sy Mbeng daara la daara bu am ay valeur la daara bu am jeexantal ci nit ki la daara bu nit am yaakaar la parce que man jaar naa fa xam naa la fa nekk te jariñ na ma tey kon nag mooy góor gi Ahmed Sy Mbeng yàlla na borom bi sàmm ko yàlla na borom bi aar ko yàlla na borom bi wattu ko nee naa la dinaa fa demaat te ñëpp danañ xam ne demaat naa fa ci kàttanu suñu borom parce que demub Jolof bi li ko sababoon dafa bari ndax bu tooñ yi bëree sos yi bari gor du bañ tuuma waaye jullit warul fen gor du bañ tuuma de mais jullit war na jomb di wax la ci gannaaw dëgg su waxal koo xam ne bokku leen sax ay cey Fatim soo bëggee maar ci yenn yi nag da ngay dem sa maami bopp yi parce que fii ku nekk da nga am kër ndey am kër baay am kër maam teg ci boo demee sa kër maam wax ak say maam boo ñëwee nekkaatal sa mission rek bu beneen retour ñëwaatee ñu xam ne ba ñu def ñëpp a ngi teg seen bët artiwul xaayan ku dégg séeréer naa leen bu ma leen waxee ne baale naa rek war ngeen xam ne baale wu ma ba ren di déwén bu ngeen ne li fi jaar yëpp am na fi jël ay nit tuur seeni deret yàq alali jàmbur ngeen ne ba fi ñu waxee yéen nii samay njabootu bopp ba fi ñu waxee yow nii ngeen ne kenn la ci yoon tegul loxo xaayan ku dégg séeréer suñu borom yor na yeneen soldaar yu dul nit kon nag waradini bil qada'i rabbi musabbirani ala al balaika ya rahmanu ya allahu waradini bil qada'i rabbi musabbirani ala al balaika ya rahmanu ya allahu xaayan ku dégg séeréer nag jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi day liñ ñu cëral ci waxtu daanaka léegi mu jeex xanaa rek sëriñ bi ma teg ci actualité laata ñuy tàggoo dafa am jenn waay ju ñuy wax docteur Fall médecin la moom day dafa xaru waaye itam yamu ca dafa yóbbaale ñetti doomam am na nag yu baree bare yu ko naqari ci jabaram bind na yëpp teg laata moo wuy ji boromam ban njàngat la ñu mën a def ci jëf ju ni mel. dama wax barki démb sama mbokki bopp yi ñu toog di waxtaan man ak ñoom ma ne leen yéen ñi ci am benn soxna dem leen ngeen takk soxna gis nga ku ci màggataale benn soxna di nga xam ne yàlla du waxantu di nga dund fitna goo mësul dund sa àdduna ñii laam-laami ne ma ñii ma ne ku ci amut demal nga bëgg ba gis rek ñëw ma takkal la parce que jabar ak soxna duñu benn jabar doona yi rek fi bàyyi lu neex rek la xam
li ñuy yaakaar pour ñëw mooy seen waajur yi ngemb la boo ñëwee teg sa bët données yi di xentu mais yàlla nga dajeeg nit plus loolu lal mu lalli waaye bu fekkee da ngaa mel ne Moustapha Ndiaye da ngay mën a muñ mënoo muñ rek nga sàkk pexe moo tax it métti na trop parce que ku xasa dee na yàlla na yàlla yéesal yërmande ci kawam yàlla woyfal suuf ci kawam waaye daal message bi may jàllale mooy góor du yem ci benn soxna takki leen soxna da ngeen bañ a yem ci benn bi bu leen sonalee ba ne du am ñëw leen seen ma rek la carte gi ci kàttanu suma borom xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day ba tey jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek ci ma amul ku dul moom te fier lool ci moom nag mu di Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique kon nag ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc sagal na ma sargal na ma teral na ma kon nag merci encore une bonne fois Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na borom bi dund lu junni at ak ku la ko yéene sa dund amal na njëriñ loolu umma islamique la ma waxoon daaw ba ren mooy sama kàddu boo soxlaa benn ruux sama bos balaa bul na ci yow wa ma salik alalay ba xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel نوارسهم ذاك ولا مراتب ألا يا رسول الله كل وجملة
إني في